ba ca topp itam mu wax ne dikk leen a waay ma dénk leen bala ñoo dellu ca réew ma. am na juróom benn yooyu ku ko bëgg ci yéen faaw def juróom benn. waaw ku bëgg a jege yàlla sunu borom nay fonk jàng alxuraan. ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay baril salaatu ala nabi. ku bëgg a barile ba dootoo ñàkk loo am jox ko yàlla sa borom mi la ko joxoon. ku bëgg a am ay àndandoo del aw ciw yoon. kuy aw ciw yoon faw da nga jot nit mbaa nit jot la. ku bëgg a mucc bul tooñ mukk ngir kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal. ku bëgg a noppalu bum fayu ak tooñ ngir kuy fayu du noppalu te kenn mënu ko noppal. sëriñ bi dolli ci ne yaar yi rekk nag moo fi ne muy aw yoon aku ñàll. ku awul ca yoon wa ne la woon ne yaa ngi ci ñàll yi. ñàll wi nga xam ne li ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñu ko laa leen bëgg a leeral fa muy mujje ka ca jaar te wàcc ko. aw ñàll de képp ku ca jaar te wàccu ko da nga dox ba sonn doo jotub dëkk mën ngaa weesub dëkk yi wéyit te doo ko yëkk te ñàll wee ko waral. pakk dana la fel dig dana la jam te doo far dara te loo réer la it kenn du ko far di la ko jox deesu la dabit di la yóbbaale. ne dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke. mu ne ma wax leen ni ngeen di yore jigéen njëkk ngeen di leen yor. ñoom day yàlla def leen a bind ñeenti jikko yooyu moo tax yor leen yom jafe waaye yéen it am na ñeent jikko yooyu bu ngeen ko yoree da ngeen leen mën a saytu. ana ñeenti jikkoy jigéen ñu mu dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer duñ la gërëm duñ la yërëm. ana ñeenti jikko yi ngeen war a yor yéen ba mën leen a saytu mooy yan. da ngeen leen di manal ba noppi di leen muñal di leen jéggal tey jëllale te xam ne jigéen ji ñu la jox li nga def ci moom ba ñu jox la ko rakkam ju góor wala magam ju góor soo ca defoon fukkam ngir bëgg ku la ko jox kenn du la ko jox. kon manqué tax ñu di leen joxe. bàyyi leen kuñ ci jox soxna rek nga jàpp ne da nga am jaam déedéet duñ seeni jaam yéen ñëpp jaami yàlla ngeen. dañoo bëgg rek ngeen ànd jaamu yàlla ci dëgg kon fexe leen ba lu ngeen leen di digalati na fekk ngeen di ko def lu ngeen leen di tereeti na fekk ngeen bàyyi ko